Amadia, Amadia, ma ko wax fi ñepp ngi may sétan ñepp ngi may déglu ma ko wax mané bo daané dina la yob man ak yow ñu and nga kette lu mu dédé 1 million man bo daané dina la yob nga kette lu mu dédé 1 million moy yobul la prêt à porter nga jënd ay yéré ma may la téléphone techno may la ay coca-cola ay boisson sa kër lu bari may la au royal lo xam di ngi ci mëna dund wër bo daané wallahi billahi nala yobou ci ñet nit wala ñaar nit nga fexé ba am 1 té yobou la nga am boisson am lo xamni mën nga ko dundé manam wër bo daané amadja bo daanu dag may fay sama xaliss.